Hi guys and welcome back to apprendre langue wolof. This is your brother Gumba Jau. In today's video, I would like to give you some phrases which will help you improve your English. Salut les gars, j'espère que yéen ci jàmm daleen jàmm ci seen njàngum anglais ak seen mbokk Gumba Jau de apprendre langue wolof. Today inshallah ci vidéo bi wala ci leçon bi dañ leen a bëgg a jox ay maanaam ay bind ay phrases bu ko defee yooyu noonu dañ leen dimbale pour gën a ñoŋal seeni njàng anglais. Ok, so avant loolu di wax rek gars yi ñu continuer abonné seen chaîne bi di apprendre langue wolof bu ko defee di ngeen tax benn leçon te loolu dinañu motiver pour ñu mën a continuer. Ok, don't forget to hit the subscribe button. Yeah. Ok, so bi njëkk am mooy hey Abdou, how it's going? Hey Abdou, how it's going? How's it going? How's it going boo ko wax mooy comme maanaam langage kii la familier la maanaam comme si benn xarit wala koo xam maanaam ko su waaj ko lof bi mooy num naka mu num demee yooyu daal naka mu num demee wala gaay naan naka waar. Ok, comme nga gis Abdou na ko hey Abdou wala hey Paate, hey Abdou, how's it going? How's it going? dañ ko dafa nekkoon how is it going ñu contract mu ne how's it going? How's it going? Hey Abdou, how's it going? How's it going? Ok, bi ci topp mooy what are you talking about? comme benn sa benn wax sa gis benn waay nga ne ko sooy looy wax nii maanaam looy wax nii. What are you talking about? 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 Okay, bi ci topp mooy tell me what happened. Tell me what happened mooy wax ma li xew maanaam li xew net li ma ko nan la demee. Tell me what happened. Tell me what happened. Tell me what happened. Okay, bi ci topp mooy I'm sorry, I'm a little bit late. I'm sorry, I am a little bit late mooy maa ngi jégalu ci xaw a tardé bi ma tardé dama dal. Ok, I'm sorry maa ngi jégalu. I'm a little bit late maa xaw a tardé ci tardé bi ma tardé maa ngi jégalu. Ok, the next one we have mooy I left my wallet at home. I left my wallet at home mooy dama fàtte sama portefeuille ca kër ga. Ok, wala kalpe. I left my wallet at home. I left my wallet at home. Ok, bi ci topp mooy let's go somewhere else. Let's go somewhere else mooy nañ demaat feneen. Ok, nañ seet feneen wala nañ demaat feneen. Let's go somewhere else. Let's go somewhere else. Ok, bi ci topp mooy I don't have that kind of money. I don't have that kind of money mooy loo xaalis boobu awma ko maanaam loolu de awma ko comme nga doon jënd benn affaire bu cher nga ne ko loolu ma awma ko xaalis boobu ma awma ko maanaam dafa cher daal. Ok, I don't have that kind of money. I don't have that kind of money. I don't have that kind of money. Ok, the next one we have mooy take what you want. Take what you want mooy jëlal li nga bëgg. Take what you want. Okay, take what you wanna. Okay, take what you want or take what you wanna. Okay, take what you want mooy jëlal li nga bëgg. Ok, bi ci topp mooy it doesn't make sense. It doesn't make sense mooy mbir boo xam si maanaam amul maana daal amul njariñ maanaam amul maana amul sens daal. Ok, loolu boo koy wax comme nit wax daal nga ko loolu de amul njariñ maanaam amul maana amul sens li nga wax amul njariñ amul benn maana daal. Ok, loolu ngay wax mooy it doesn't make sense. It makes sense mooy loolu am na njariñ am na sens. It makes sense waaye it doesn't mooy contraire bi. It doesn't make sense. It doesn't make sense. Ok, bi topp mooy may I try this on. May I try this on ndax mën na ma essayer mën naa ko natt comme boo demoon ci tailleur mu ñaw loolu ba pare nga bëgg a natt wala nga dem ci benn boutique jaay yére nga jënd fa sa yére pare léegi boo bëggee wax ndax mën naa ko natt man
nga essayé ko ba xam ndax jàpp na la wala gudd na wala cëkk na wala rëy na yi demee noonu loolu boo koy anglais mooy boo koy wax ci anglais da nga naan may I try this on comme boo bëgg laaj ndax mën naa ko essayer ndax mën naa ko natt da nga ko may I try this on may I try this on may I try this on okay so bi ci topp mooy we have a party tonight we have a party tonight mooy tey ci guddi dañoo amu feet wala am nañu feet tey ci guddi dañoo amu feet dinañ am feet ci guddi gi tey we have a party tonight we have a party tonight a party mooy feet indi feet okay bi ci topp mooy my mom is sick my mom is sick mooy sama yaay dafa feebar dafa tawat my mom is sick okay bi ci topp mooy I'm your friend you can tell me anything I'm your friend you can tell me anything man sa xarit la man nga ma wax lu nekk okay lépp lu am daal man nga ma ko wax bu mu nëbb daal okay I'm your friend okay man sa xarit la je suis ton ami ana sadiquka ni jàng arab you can tell me anything okay man nga ma wax lu mën di am man nga ma wax lépp daal maanaam bu mu nëbb daal you can tell me anything okay bi ci topp mooy put it back comme benn waaye jëloon benn affaire nga ne ko delloo ko place am delloo ko fi mu nekkoon daal put it back mooy delloo ko fi mu nekkoon delloo ko place am put it back okay bi ci topp mooy give it to me mooy jox ma mbir mi jox ma ko give it to me okay boo koy anglais da nga naan ko pour nga wax jox ma mbir mi wala jox ma ko da nga ko give it to me okay bi ci topp mooy what are you doing here mooy lan ngay def fii what are you doing here okay what are you doing here okay lan ngay def fii okay bi ci topp mooy I work here mooy fii lay liggéey okay I work here je travaille ici a'malu huna aw ashtaghilu huna okay bi ci topp mooy go outside mooy demal ci biti go outside allez dehors okay go outside mooy demal ci biti go outside okay bi ci topp mooy don't do that mooy bul def loolu okay bul ko def maanaam mbir moom comme nga wax benn waaye bu ko ayal mi def bul def loolu bul ko def don't do that ne fais pas ça la taf'al hadha aw la taf'al dhalik okay bi topp mooy everyone knows it mooy ñëpp ko xam nañ ko ñëpp ko xam everyone knows it okay bi topp mooy do you remember Abdou mooy ndax yaa ngi fàttaliku Abdou do you remember Abdou or do you remember Fatou do you remember Abdoulaye do you remember Abdou ndax yaa ngi fàttaliku Abdou okay the next one we have is he is not a good person mooy du nit ku baax moom daal du nit ku baax daal okay he's not a good person or she's not a good person okay he's not a good person he is not a good person he's not a good person okay bi topp mooy I'll tell you exactly what happened mooy dinaa la wax maanaam li am lépp maanaam mbir mi ni mu demee lépp daal dinaa la ko wax I'll tell you exactly okay I'll tell you
exactly what happened. Okay, bi topp mooy she doesn't love you. She doesn't love you mooy bugg la de moom jigéen gi, wala he mën a nekk he doesn't love you bugg la moom góor gi. She doesn't love you. She does not love you. She doesn't love you. She doesn't love you. Okay, bi topp mooy she is just with you because of your money. She is just with you because of your money. Moom daal nekk gi mu nekk yow daal li ko waral rek mooy sa xaalis bi nga am sa xaalis bi nga am sa xaalis bi daal moo tax mu nekk yow daal. Okay, she's just with you because of your money. She's just with you because of your money. Okay, bi topp mooy why didn't you tell me? Why didn't you tell me mooy lan moo tax waxoo ma ko. Doo waxoo ma woon mbir mi waxoo ma ko woon doo waxoo ma ko. Why didn't you tell me? Why didn't you tell me? Why didn't you tell me? Okay, bi topp mooy I'll see you later. I'll see you later mooy danañu gisewaat ci kanam maanaam daal. Okay, loolu nga bu nga wax ko ci nga boo ko wax ci anglais danga I'll see you, I will see you ñu contract mu nekk I'll see you. I'll see you later. I'll see you later. Okay, danañu gisewaat ci kanam. Okay, the next one we have mooy let's go. Let's go mooy nañu dem. Let's go. Let's go nañ dem wala nañ démarrer wala nañ tàmbalee mbir mi. Let's go. Okay, the next one we have mooy I'm really embarrassed to ask. I'm really embarrassed to ask. Mooy daal dama am gàcce loolu pour laaj daal. Okay, daal da nga laaj ba peut-être xëy na laaj bi da lay kii da lay gàcce nga ne dama am kersa sax pour laaj daal comme nit koo xam ne laaj nga ko daan ko laaj nga doon yàgg daal nga am kersa pour laaj daal. Ok, moo xam loo koy laaj daal ça dépend ci contexte boobu noonu daal. Ok, masalan I'm really embarrassed to ask. I'm really embarrassed to ask. Ok, bi topp mooy can I borrow $20 from you? Can I borrow $20 from you? Ndax man nga maa lebal maanaam $20 maanaam daal. Can I borrow $20 from you? Ndax man nga maa lebal $20. Okay, can I borrow $20 from you? Can I borrow $20 from you? Okay, bi topp mooy I'll pay you back as soon as I can. I'll pay you back as soon as I can mooy dinaa la fay saa bu ma amee daal mu ko mënee dinaa la fay. Ok, dinaa la fay bu ma amee dinaa la fay. I'll pay you back as soon as I can. I'll pay you back as soon as I can. Ok, bi topp mooy you shouldn't have day bu yaa ngi koy wax moom daal comme nit defal la benn affaire nga ne ko pourtant jëru ko woon de defal la benn njëkk wala may dara nga ne ko jëru ko woon de jëru ko woon waay. Ok, jëru ko woon. You shouldn't have. You should not have. You shouldn't have. Okay, you shouldn't have. You shouldn't have. Okay, bi topp mooy time is over. Time is over mooy temps bi wala waxtu bi jeex na. Time is over. Time is over. Intihal waqt. Time is over. Okay, bi topp mooy you are a liar. You are a liar mooy yow fenkat nga. Ok, maanaam doo wax ko tu dëgg. Fenkat liar moom mooy fenkat ci anglais. You are a liar. You are a liar. Ok, bi topp mooy thank you for the coffee. Thank you for the coffee mooy jërëjëf ci café gi. Ok, comme nit may la café sant ko ne ko jërëjëf ci café gi. Ok, thank you for the coffee. Thank you for the coffee. Ok, bi topp mooy I don't need to know you. I don't need to know you mooy soxlawuma laa xam bëgguma laa xam soxlawuma laa xam. Ok, I don't need to know you. I don't need to know you. I don't need to know you.
I don't need to know you. ok bi topp mooy te booy mu mujj bi inshallah at last but not least I will think about it. I will think about it mooy dinaa ci xalaat comme ni wax la benn mbir nga ne ko dinaa ci xalaat daal tontu nga ne ko léegi dinaa xalaat ci mbir moom daal dinaa ci xalaat. I'll think about it. I'll think about it. I will think about it. I will think about it. ok gars yi xam naa kon la moo di leçon bi tey di am yaakaar baax a baax ni am na solo wax gars yi ñu continuer di abonné seen chaîne bi di apprendre langue wolof bu ko defee di ngeen tardé benn leçon. ok guys, that's all for now today. That's all for today. So thank you for watching. God bless you and see you next time. Till then, take care. Have a good night or have a good day.